أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu wajuru tedd bi dëkk ci dëkk bii di Sëriñ Babacar Sy Mansour al Khalifa. bu ñu ko nuyoo nuyu nan mbokkam ma ca Tuuba Sëriñ Muntaxa al Bachir, waaye nuyu nan mbokkam ma ca Njaasaan di Sëriñ Njaasaan, waaye nuyu nan mbokkam ma ca Cenaba di Sëriñ Cenaba. fa tabarakallahu noonu la ñu nuyoo mboolem kilifa diine yi na ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu kilifa jotaay bii di imam Baye Aliou Niang ak Tijaan yi, waaye noonu la ñuy nuyoo imam Amar Ndiaye suñu mag suñu kilifa, waaye suñu xarit suñu soppe. fa tabarakallahu di nuyu suñu mag Cheikh al Khalifa Mbow ak Tijaan yi, waaye di nuyu imam Babacar Wade ak Tijaan yi tabarakallahu, waaye di nuyu imam Cissé tabarakallahu. bu ñu leen nuyoo rek nuyu nan Bilal Alxaaji Semu Diouf, nuyu waa koñ bi yépp, nuyu mboolem ñi ñuy topp ci suñu site internet bi di Al Moujtaba TV. fa tabarakallahu xam naa namoon ngeen ni nag ndax ñaari fan yi yëpp soppe yeeg xarit yi ñoo ngi may woo rek ni ma oustaz nag li nga ñu tàmbalil bu ko dagg, li nga ñu tàmbalil namm nañ ko lool. ñu ni leen nag ñu ngi ñëw ndax dañ ko ubbi ci période boo xamante ne période bu xat la, mooy wàccaayu gàmm. li waral nag ñu ubbi ko ci période bii tabarakallahu site bi ñu ngi ko tudde Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy Moujtaba. waaye nag daara jii ñu koy firee daara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. kii di ko firi Mouhamad Ndiaye la tudd tabarakallahu, ñu gën koo xam ci oustaz Mouhamad Ndiaye docteur ak Tijaani bu Serigne Babacar Sy Abdul Aziz. mbokk yi ñu ngi firi téere bi ba ci wa ja'altuhu fusulan. borom téere bi nee na def naa ko ay buntu. ñu ngi ci paasu ñaareel tabarakallahu. wa ja'altuhu fusulan bu fekkente ni mool yu bees la nag moom mi ngi def paasu tabarakallahu ñeenteel. wa ja'altuhu def naa ko fusulan ay buntu. faslun bu njëkk bi fii maahiyatil ilmi, lan mooy dëgg-dëgg xam-xam. kon ku jàng téere bi da nga xam dëgg-dëgg xam-xam mooy lan. wal fiq yi ak fiq, lan mooy fiq. bari na kuy dégg fiq te xamul luy fiq. ku topp téere bi incha allah di nga xam luy fiq. wa fadlihi ak ngëneelu xam-xam. bari na kuy dégg xam-xam te xamul luy xam-xam. am na ñoo xam ne jàpp nañ ni boo jàngee téere yi rek loolooy xam-xam. ndax loolooy xam-xam wala loolu du xam-xam, incha allah bu ngeen jàngee téere bi dina leer. faslun beneen bi fii niyatin, li nga war a yéene xaala taallumi bi ngay sàkku xam-xam. ndax da ngaa war a yéene nekk jàmmkat, ndax da ngaa war a yéene nekk conférencier, ndax da ngaa war a yéene nekk borom xam-xam pour nit ñi naan diw borom xam-xam la wala déet. loolu incha allah boo toppee téere bi dina leer ci yow. faslun beneen bi fi ixtiyaaril ilmi, yow mi jug pour wut xam-xam ban xam-xam nga war a tànn pour sàkk ko. boo toppee téere bi incha allah dina leer ci yow tabarakallah. wa ustaasin ak ustaas bi lay jàngal. yow mi jug pour wut xam-xam ban ustaas moo la war a jàngal. incha allahu taala boo toppee téere bi dina leer ci yow. wa shariki, ñi nga war a bokkal daara ji, ndax da ngaa war a def koo jekku rek def ko mu nekk sa xarit ci daara ji wala déet. incha allahu taala boo toppee téere bi dina leer ci yow. wa sabaati ak ni ngay saxe ci xam-xam bi. xam-xam dafa am luñ ciy saxe, ndax xam-xam du caagi nag da ngay def cuuc capp rek am xam-xam, wala boog xam-xam da nga koy jàng ay at soog a am xam-xam. incha allahu taala boo toppee téere bi dina leer ci yow. faslun beneen bi fii taazimil ilmi, léeg-léeg ngay dégg ñu naan xam-xam dañ ko war a xormaal, xam-xam dañ ko war a màggal. nan lañ koy defee incha allahu taala boo jàngee téere bi dina leer ci yow. wa ahlihi ak borom xam-xam, ndax Sénégal ñu ngi màggal borom xam-xam wala màggaluñ borom xam-xam. ndax màggal borom xam-xam lim mën a jural nit ci yokkute ak ñàkk a màggal borom xam-xam lim mën a jur ci ay danger. incha allahu taala boo jàngee téere bi topp ko dana bari lu ci leer ci yow. faslun beneen bi fil jiddi, ni nga war a farloo booy sàkku xam-xam. kuy sàkku xam-xam dafa war a farlu def yitte
ndax mooy tax nga am dara ci xam-xam wal muwaazabati ak ni nga war a taqoo xam-xam bi ndax xam-xam dañ koy taqoo xam-xam du caagi nag da ngay jël darsu tey suba nga toog ay fan doo jël darsu tabaarakallah xam-xam chaque jour rek da ngay fexe ba xam loo xamul woon beneen bi mbokk yi wala hikmati ak yitte kuy sàkku xam-xam yitte bi mu war a amee dana la ko jàngal incha allah faslun beneen bi fii bidaayati sabqi booy soog di commencé jël bind bi ni mu war a demee incha allahu taala dina la ko jàngal boo toppee téere wa tartibihi bind bi ni mu ko war a toftalee incha allahu taala boo toppee téere bi dina leen ñëw wa qadrihi bind bi ni mu war a toll incha allahu taala boo toppee téere bi dina leen ñëw faslun beneen bi fii tawakkulin nga jël say mbir wéer ko yàlla wakkillu say mbir ci yàlla incha allahu taala boo toppee téere bi dina leen ñëw faslun beneen bi fii waxti taxsili waxtu bi nga xam ne ci ngay am xam-xam waxtu bi nga xam ne boo ci jàngee am xam-xam mën na la yomb fa tabarakallahu incha allahu taala boo toppee téere bi dina leen ñëw faslun beneen bi fii shafaqatin li ñuy tudde ñeewante doomu aadama ñeewante bi mu war a am ak doomu aadama lu mu am ñeewante waru koo naw ndax bu demee ci bahaim yi fekk ci bahaim yi yoo xam ni ñoo koy ëpp ñeewante incha allah dina ci jàngale mu sew waaye jàngale mu am solo wan nasihati ak laa biire ndax bari na koy laa biire tey mu mer incha allah dina jàngale ci téere bi lan mooy laa biire nit ki faslun beneen bi fi istifadatin ci njariñu xam-xam ndax xam-xam dafa am njariñ te bari ay njariñ lool incha allahu taala boo toppee téere bi dina leen ñëw faslun beneen bi fil waraay ni nga war a sàmm ñi xamul sàmm mooy fi la yàlla ni yem fa nga yem fa fi mu la ni dugg fa nga dugg fa kooku mooy sàmm mooy ala xududillahi jin jàngoon ci laxdari ci frontière yi yàlla yi fi la yàlla yem loolu bañ ko dépassé benn yoon incha allahu taala dana la jàngal lan mooy wara xaala taallumi jamono bi ngay sàkku xam-xam faslun beneen bi fii maa yuurisu li nga xamante ni dafay waral xam nga baatu yuurisu lim daal firi mooy donn yuurisu mooy dana donn fii maa yuurisu lii waral nga donn warasa donn na yerisu warasa yerisu gis nga kon fii maa yuurisu li nga xamante ni dafay waral nga koy firee waaye bu ko firee donn donte ne nag luga arabiya bi day firi donn tabarakallah lii waral nga am mokkal alxifza mokkal ndax mokkal yow mi mokkal da nga koo doon ci ay nit ndax yàlla dafa bind ay nit am ñu may ñu mën a mokkal lool waaye jàngale yoon boo xam ne boo fa jaaree mokkal mën na lay yomb lool kon ndaw ñiy sàkku xam-xam damay wax ne jamono ji wax dëgg yàlla ndaw lu jug pour jàngi war ngaa góorgóorlu ba wut téere bi di taalim mutaallim parce que taalim boo ko jàngul yaa ngi mel ni kuy taxan guddi borom maqaamatul xariri jàngale woon na taxan guddi te taxan guddi nag dans sa biir la ndax man ngaa buub matt mu wow man ngaa buub matt mu tooy man ngaa buub sax loo xamante ne daf lay lor kon taxan guddi wóorul kon kuy sàkku xam-xam te jàngoo taalim yaa ngi mel ni kuy taxan guddi mi ngi mel ni kon waxtu wi jot na foofu la ñuy yemal darsu boobu incha allahu taala bu ñu dikkaatee suñ beneen tabarakallahu darsu àggale buntu boobu dugg ci beneen buntu bi hada billahi tawfiq wa huwa alhaadi bi mannihi ila sawa'i tariq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh